xam-xam boo xamante ni tamit saa yoo ko waxee li muy indi mooy werante li muy indi mooy meroo li muy indi mooy noonoo li muy indi mooy xeex ci diggante nit ñi Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne lii du xam-xam kon fii ci gàttal li ñu bëgg a wax rek mooy que ni du wér nit ki jàpp tariqa tijaani boole kaak beneen tariqa waaye tamit bu ko jàppee bàyyi tariqa bi ngir beneen tariqa boobaa tamit moom amatul benn ndigal amatul benn alaaqa ak tariqa tijaani dog na ci képp ku jàpp ci moom it amoo tariqa tijaani loolu mooy xaqiqa beneen bi mooy dafa am benn wax bu mu wax moom ceddo dafa changé waxu Cheikh Ahmadou Bamba bi carrément te loolu la ñuy wax ak tadlis fi ilm al xadis bu fekkee ilm al xadis moom la ñuy wax tadlis maanaam soit da nga changé raawi bi am koo fa duggal koo xamante ni bokk ci wala am koo ci effacé koo xam ne da cay nekk wala nga wëlbati wax ji ba nga xamante ni da nga am baat yoo ci changé. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim ya himmat alcheikh احضري lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ak fu ngeen munti nekk ci àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu ndaw bu ñu jagleel benn vidéo bu fi jàll ci 2STV benn waay bu ñuy wax Ceddo Murid Sadiq mu am wax yu mu waxoon ñu bëggeen cee indi ay leeral yu ndaw ànd ak ne sàkku gi moo bari ci ñun rek waaye dañoo ne woon duñ ci wax ñu tënk waxtaan bi ci ñetti point benn bi mooy leeral yenn waxi Mawlaaya Cheikh Ahmadou Bamba yoo xamante ni jamono bu nekk taalibe bu mu war a doon moo xam taalibe murit la moo xam taalibe tijaan la moo xam taalibe leneen ak leneen war na di teewluwaat wax yooyu noonu ndax jëriñam moo ngi ci àdduna ak ci àllaaxira yëpp beneen point bi mooy teggi tuuma yi nga xamante ni teg nañ ko ci tariqa ak tijaniya troisième bi mooy leeral wax ji nga xamante ni Cheikhul Xadim wax na ko li dëppook li sëriñ boobu noonu wax Cheikh Ahmadou Bamba boo demee ci Masalikul Jinaan muy téeréem presque bi gën a rëy ci yim bind moo ngi wax mu ne qultu laqad garra allainu nnaasa washtagalu bima yajurru lbaasa واشتغلوا بعلم ما لا ينفع في القبر والحشر وما لا يدفع عنهم عذاب ربهم يوم الجوى وانهكموا في الغفلات والهوى ففي العلوم ما يقسي القلب ويوجب الكبر وينسي الرب قلت فليس ينفع العبد علوم يرومها لحب مدح لا يريم ولا الذي يملأ قلبا حسدا أو حقدا أو كبرا ويحرم الهدى ولا الذي يقضي إلى التباغض أو التنازع أو التناقض ولا الذي يقضي إلى التعاظم وللتكبر وللتخاصم ولا الذي يقضي إلى الجدال والغيظ والمقت أو القتال مولاي Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax mu ne seytaane bi nga xam ne moom mooy ki yàlla rëbb ñu ngi sàkku ñëpp ñu suivre vidéo yi ba fin bi bu leen ko temps bi mayee ci la ñuy mën a xam njëriñu vidéo bi liñ ci làmb yëpp mu ne laqad wallahi garra war na allaayinu iblis mi ñu rëbb iblis mi nga xam ne ku yàlla rëbb la mu ne lor na annaasa ay nit washtagalu ba ñu soxlawoo bi maa yajurul baasa ci loo xamante ni baas mooy mbon yi nga xamante ni mooy musiba yeeg fitna yi day daw ci loolu ñu soxlawoo yoo xamante ni day indi fitna walis xam-xam ak njub mu ne washtagalu ñu soxlawoo bi ilmi ma la yanfau ci xam-xam boo xamante ni du leen jëriñ fil qabri ci seeni bàmmeel wal xashir du yowmal xashir tamit mooy bisu yowmal qiyam wa ma la yadfau xam-xam boo xam ne tamit du leen musal anhum adaba rabbihim yowmal jawa du leen musal tamit ci seen mbugal ak borom maanaam xam-xam boo xamante ni amalu la njëriñ ci àdduna amalu la njëriñ ci barzax amalu la ci njëriñ ci àllaaxira waaye cheytaane moo la war ba nga soxlawoo loolu mu ne fa fil ulumi maa yuqassil qalba am na ci ay xam-xam yoo xamante ni day wowal xol ba yow da ngay am li ñuy wax parparloo
day wowal xol ba ku ñu wax mbaaxam nga ni ah du dara day wowal xolam ba yow pour yow fi ngay jëlee mbaax foofu rek mooy mbaax yooyu yëpp si Ahmadou Bamba wax na ne loolu du xam-xam te tamit du la jëriñ dara mu ne wa yujibul kibra wa yunsir rabba xam-xam yoo xam ne da lay jural rëy da lay jural fàtte sa borom mu ne qultu maa ngi waxaat tamit fa laysa yanfau al abda ulumun yarumuha li xubbi madxin laa yarim du jëriñ jaam bi muy sàkku xam-xam yoo xamante ni ba mu koy sàkku dafa bëgg rek ñu ne cam ak a bëri xam-xam ak a màgg ak a nangam ak nangam mu ne loolu tamit du la jëriñ mu ne du jëriñ tamit alladi yamla'u qalban xasadan aw xiqdan aw kibran wa yaxrumu huda xam-xam gi nga xamante ni boo ko amee lim lay jural mooy da ngay iñaan ba képp ku ñu waxal mbaaxam nga bañ yow bu ñu tuddul sa sëriñ wala tuddul kenn ku nekk ci sa taayifa boobu rek nga mer mu ne wala mu jural la rëy rëylu wala mu jural la iñaan wala mu jural la siis wala mu jural la mer goo xamante ni attan nga cee dem rey ni mu ne tamit wala alladi yufdi ila tabaagudi aw tanazui aw tanaqudi mu ne xam-xam tamit duut loo xamante ni boo ko xamee wala nga wax ko day indi meroo day indi séparé woo day indi uute Cheikh Ahmadou Bamba nee la ba tey lii du xam-xam mu ne wala alladi yafdi ila taazumi wala takabburi wala taxaasumi ba tey xam-xam duut loo xamante ni da lay indil ci màggal sa mbir doye dal ñi des wala ngay rëy rëylu di tuutil ñi des wala loo xamante ni day woote ci parparloo ak ci ngëj maanaam ngëj bi suñ ko waxee mooy mbir moo xamante ni da nga jàpp ne non lii rek mooy lu baax lu dut lii yëpp baaxul te fekk du lislaam mu ne tamit wala alladi yaqdi ila al jidaali wal gayd wal maqti aw al qitaali xam-xam boo xamante ne tamit saa yoo ko waxee li muy indi mooy werante li muy indi mooy meroo li muy indi mooy noonoo li muy indi mooy xeex ci diggante nit ñi Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne lii du xam-xam dañoo indi bayti yi pour wane ne am na ay mbir yoo xamante ni naka noonu tamit am na ay nit ñoo xamante ni ay nitu fitna lañ li ñuy indi ak li ñuy wax yëpp du xam-xam non seulement waaye tamit amul dara lu luy jëriñ nit ñi suñu mag ñi seen diggante dafa yàgg a baax ba pare ñu bëggante woon fonkante woon ku nekk tamit nangul sa morom mayam jëlee nañ ci benn téere boo xamante ni mu ngi tudd muqarribul amaani li kashfi anwaaril maani suñu sëriñ suñu maam alxaaj Abdul Aziz Dabaax moo ko bind mu wax mu ne cheikh alxaaji Malik Si wax na mu ne man yatlubu ridaaya fala yaqulu bayni wa bayna ibni ammi الشيخ أحمد بامبا إلا ما يصلح لأن الله أمرنا بصلة الرحم ونهانا عن قطعها Seydi Hadji Malick dafa wax ne képp koo xamante ne yaa ngi sàkku sama ngërmande man fexeel ba bul wax ci sama digganteeg sama doomu ndey bii ni maanaam ibnu am mooy doomu baay koo xamante ni côté baay ngeen bokkee mu ne bu mu wax ci moom sama digganteeg moom lu dut lu rafet mu ne ndax yàlla dafa ñoo digal pour ñuy jokk mbokk yi waaye dafa ñoo tere tamit pour ñu dog ko mu waxaat ba tey ci beneen téere bu ñuy wax dirasatu xawla al muridiya matbaatul maarifil jadida ba tey Seydi Hadji Malick wax ci mu ni muy wax ak benn taalibe bu ñuy wax Marouba Gueye du ñàkk fekk ci taifatu tijaniya ak tiwaawuniya du ñàkk am ku ko xam waaye taalibe boobu mu ngi tudd Marouba Gueye mu ne ko man tadxulu bayni wa bayna axi Cheikh Ahmed Bamba muxaawilan bi dalika al ifsaada baynana falyaclam annahu wa in iddaa attaalluqa bi malikin fa inna malikan yatabarra'u minhu Seydi Hadji Malick wax mu ne képp koo xamante ni moo ngi jug di dugg sama diggante Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba di ci wax loo xamante ni daf cee jublu yàq mu ne même bu dee mu ngi woote woo Malick nañu xam ne Malick moom ku set la ku mucc la ku laab la ci kooku noonu maanaam jotewut ak moom dara loolu luñ doon indi la rek pour wane ne ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi indi ay wax diggante mag ñi ak ñeneen mën nañoo indi ay adilla yoo xamante ni diggante Seydi El Hadji Malick la ak maam Alaaji diggante maam Alaaji ak Sëñ Tuubaa ak ñeneen seen jëflante dafa rafetoon jiitu nañu def ci ay vidéo yu bëri fi ñu bëgg a ñëw mooy pour wane leeral ci tariqa tijaani ak ay chartam yi nga xamante ni cheikhu tijaani moo ko fi teg muy shurutu sixa mooy chart yi nga xamante ni ci la tijaani yetu gi di wéree mooy que ni doo ko booleeg beneen tariqa doo ko bàyyi te doo ziyaara beneen wala yu buddu tijaani muy dund wala muy dee yépp loolu ay shurut la yoo xamante ni du changé ba abadan ñun duñu wax ci waxu cheikhu tijaani waaye mathalan kenn ci boroom xam-xam yi gën a mag ci taifatul muridiya muy Cheikh Moussa Ka ñëpp xam nañ ko xam-xamam taarixam dëggoom da doon woy Mawlaay Cheikh Ibrahim mu ne amaana kuy woote ak xutboo ki taali fi woy
te boo yëree taalifam muy ndaw ca barhama mu ne tabaarakallahu yàllaay def te moo ko fi def taajul karamaati baa ngeeg sidi barhama mu ne ku bëgg a xam yàlla ak yonent te dootoo gëlëm fi sirri wal jahri soobul yooni barhama mu ne lii doy na kiy waxi wax lii doy na kiy xami xam bul weddi bul suuxal bul diingat li barhama mu ne moo xam tariqa tijaani te moo ko fi aw laaj leen ko chartiya ñaan leen wird barhama fii moo ñu soxal ci wax ji ci waxu Cheikh Moussa Kaye moo ne dafa ne moo xam tariqa tijaani te moo ko fi aw kon laaj leen ko chartiya ñaan leen wird barhama lan la wax ci chartu tijaani Baay Ñas radiyallahu anhu dafa ne thalathatun taqta'u man tamassaka bi dhayli xatmi al-awliyaa man zaka man axada al-wirda alayhi aw tarak nahja al-imaami ba'da ma fihi salak kada man zaara waliyan mutlaqa hayyan wa mayitan fal-imaamu atlaqa ne xadaari min gururi man yuzayyinu jam'an wa tarkan bi'sa ma yulaqinu faltanbidan maqaala man qad amara bi naqdi ahdi al-xatmi fanbidhu wara fa innahu maqaala jaahilin marid la taltafit li maynihi hada al-murid Baay Ñas dafa ne thalathatu ñetti taqta'u day dog man tamassaka qasida bi jàngoon nañ ko ci Nawaadirul Hikam waaye ñu jaaraat ci rek mu gaaw mu ne thalathatu ñetti taqta'u day dog man tamassaka képp ku jàpp bi dhayli xatmil awliyaa man zaka ci yoon ak Cheikh Ahmad Tijaani mi nga xam ne moom mooy xaatimul awliyaa moo matal wilaayatu mu ne man axada al wirda képp koo xam ne dangaa jàpp wird alayhi ci kaw wird boobu noonu muy tariqa tijaani da ngay dog ci tariqa tijaani kaa'inan man kaana ak koo mën ci doon mu ne aw tarak wala nga wàcc tariqa bi ginnaaw loolu noonu yow tamit génn nga ci tariqa bi mu ne kada man zaara waliyan mutlaqa naka noonu tamit képp ku dem ziyaara ji beneen waliyu bu dul tijaani hayyan aw mayitan moo xam mu ngi dund moo xam dafa génn àdduna bàyyi teg ci ne fal imaamu atlaqa cheikhu tijaani moom moo wax lii mu ne xadaani maa ngi lay moytuloo min gururi ci sànkak man yuzayyinu ku lay rafetalal ku lay baaxal ku lay daganalal jam'an wa tarkan boole kaak beneen tariqa wala wàccu ko jàpp beneen tariqa mu ne bi'sa maa yulaqinu aka bon aka ñaaw li mu lay rafetalal ndaxte ku xamul daairatul wilaaya ku xamul taifatul wilaaya kooku rek kay jëlal kóllëre ak benn waliyu jël kóllëre ak moom ba pare nga fecci kóllëre boobu noonu xattaan insaanun aadi doomu aadama normal rek waroo fecc kóllëre ak moom waxuma laa ko waliyu bu toll ni Cheikh Ahmad Tijaani kon képp ku wax ne sëriñam dafa fecc kóllëre boobu noonu ak Cheikh Tijaani yow tuumaal nga sa sëriñ tuuma boo xamante ne tuuma bu réy la Baay Ñas ne fal tanbidan na nga sànni maqaala man qad amara waxu képp koo xamante ni mu ngi lay digal bi naqdi ahdil xatmi mooy juyoog pacte bi nga xamante ni moom mooy pacte Cheikh Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu fanbidhu wara bàyyi ne jëlal waxam jooju noonu nga sànni ko sa ginnaaw xam ne day caaxaan rek ñu ne ko mu ne fa innahu maqaalu jaahilin marid ndax kooku noonu waxam ci waxu ku réer la kuy sàkku benn affaire boo xamante ni xëy na daf kaa sàkku pour nafsun mu ne daa taltafit bul gersu li may ni ci naram yooyu noonu muy nar yaadal murid yow mi nga xamante ni dangaa bëgg yàlla dangaa namm yàlla kon fii ci gàttal li ñu bëgg a wax rek mooy que ni du wér nit ki jàpp tariqa tijaani boole kaak beneen tariqa waaye tamit bu ko jàppee bàyyi tariqa bi ngir beneen tariqa boobaa tamit moom amatul benn ndigal amatul benn alaaka ak tariqa tijaani dog na ci képp ku jàpp ci moom it amoo tariqa tijaani loolu mooy xaqiqa beneen bi mooy dafa am benn wax bu mu wax moom ceddo dafa changé waxu Cheikh Ahmadou Bamba bi carrément te loolu la ñuy wax ak tadlis fi ilm al hadis bu fekkee ilm al hadis moom la ñuy wax tadlis maanaam soit da nga changé raawi bi am koo fa duggal koo xamante ni bokk ci wala am koo ci effacé koo xam ne da cay nekk wala nga wëlbati wax ji ba nga xamante ni da nga am baat yoo ci changé moom Cheikhul Khadim li mu wax dafa leer te ñun ñëpp dégg nañ arab lettre boobu noonu muy tudd noonu li mu ci wax mooy inna katiba hadihi alxuruf axada alwirda altijaniyata min alcheikh Ahmad ibni Muhammad altijani bi idnin min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xamal ne kii di bind lii mooy ki lay bindal ijaaza bi wala ki lay bindal ndigal ci tariqa bi mu ne moo ngi jëlee wird bii nii ci cheikh Ahmad altijani Chérif loolu la wax axada alwirda altijani min alcheikh Ahmad mooy min bi mooy jëlee ko al cheikh Ahmad ci cheikh Ahmad ibni Muhammad altijani maanaam jëlee na ko ci moom bi waasitatin aw bi gayri waasitatin ala ayati xaal ci tariqa tijaani la ko jëlee ci borom tariqa bi la ko jëlee mu Cheikh Ahmad Tijaani bi idnin min rasulillah waaye moom nañ déglu li mu wax. waaw sëñ bi da koo wax ne ko. buñ la laajee lu si sanat sa càll la. nee leen
maa leen ko man maa la ko jox rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom ko jox mu jeex tàkk Sëriñ Tuubaa moo ko jëlee ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jox la ko yow sëñ Aliou Seck woon jox ko sëñ Aliou Seck waaw sëñ Aliou Seck te booba sëñ Aliou Seck ab tiijaan la woon d'accord yàlla dogal mu ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nag joxaat ko wér du tiijaan joxin wu yees boo xam ne dane ko maa la ko jox jële ko ci yonent bi buñ la laajee ñun ñëpp déglu nañ ko dafa ne mu ngi ko jëlee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam foofu amul waasita waaye Cheikhul Xadim ci lettre bii muy wax ni waxut loolu te maa haada ñun lii nii du ñu xam la ci tariqa bi la moo tax li Cheikhul Xadim wax ci téeram bi rek ci waxu Abdul Wadud mooy dafa ne kalaamuhum ida dahaaka ya balid fa qul kama qaala zakiyu Abdul Wadud kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum mooy mu ne waxam seen wax yi saa yu la yéemee yow taalibe bi yow mi nga xam ne dangaa wayadi mu ne na nga wax comme li Abdul Wadud waxoon mooy Abdul Wadud mu muus mi ñu ne ko lan la waxoon mu ne dafa ne waxu waliyu yàlla yi man mënuma kaa comprendre ndax ñoom ñooy ñoom man maay man waaye lii nii du lu tumuranke ci tariqa tijaani mooy nit ki dem ba cheikhu tijaani Chérif radiyallahu anhu jox la tariqa bi laa waasitatin jox la ko direct waaye maa dalika ànd ak loolu yëpp tamit da ngay am sëriñ boo xamante ni ci kii ngay defee ci kii mooy doon sa silsila boo xamante ni ci ngay defaree ci ngay yaree Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñaata yoon ci ay baytam ñuy gis ne mu ngi wax ne wa dalika al faydu min rabbi wa mansha'uhu xaqiqatu al mustafa al jaali amma laibi faydu bi maa ngi ko jëlee ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa minhu ataani al faydu wa minhu ataani al faydu wal ilmu wal jada wa qad fuztu fi al irfani man kaana yaarifa ci yenentu bi ci la amee faydu ci la amee xam-xam ci la amee njub nangam di wax te loolu yëpp ñun xam nañ ne waasitatoom mooy kan mooy Cheikhu Tijaani taalibe bi bu demee ba xàmmeewut sëriñam ban làmmiñ lay waxee ban maqaama lay waxee ban feeñuwaay lay waxee na xam ne dafa topp ci sëriñ bi rek waaye du taalibe moo tax amul sikk ci biir waliyu yàlla yi kane charte yi moom du mus a changé ci ku mu nekk bu fekkee ne wér na ne sëriñ bi jëloon na tariqa bi nañu xam ne gën naa màgg muy fecc kóllëre ak Cheikhu Tijaani ba koy bàyyi kon ñaari mbir moo mën a am imma jàpp ko wala jàpp na ko bu fekkee jàpp na ko wàccu ko ba keroog muy génn àdduna te mu ngi ko jëlee ci Cheikhu Tijaani loolu mooy li wér wa illaa fekk jàpp ko bu boobaa tamit dañuy xam ne rek jàpp ko xëy na yeneen bi am na lu mu ko may ala ayati xaal yooyu yeneen débat la yoo xamante ni xam nañ ci lu bëri alhamdulilah mais du wut place pour nit ñi di ci waxtaanee. ñun am nañ certitude que ne Mawlaaya Cheikh Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu moom mooy xatmul wilaaya te loolu képp ku xuus ci wilaayatu tuuti rek di nga ko xam wala nga xuus sax ci téere mutasawwifuuna yi ginnaaw moom ba mu ko saxalalee boppam ba génn fi te amul kenn ku ko dindi moom it dindiwu ko waaye naka noonu doy na benn seede rek bu ñu indi mooy ibnu arabil xaatimi li nga xamante ni indi na ko ci téereem bu ñuy wax alfutuhaat al makkiya bañ ko njëkkee mool ñaari juzu la woon bu fekkee ba mu nekkee ñaari juzu la boo demee ci deuxième juzu bi ci page 50 mu ngi fay wax ji ñuy wax bu fekkee bañ ko moolaatee ba mu nekk ñetti juzu nag boo demee ci page 195 mu ngi fay wax ji ñuy wax moom li muy wax moom ibnu arabil xaatimi dafa ne sa'altu llaha an yajmaa lii bi xaatimi al awliyaai fa ajaabani wajtamactu bihi ijtimaacan ruuxaaniyan munazzahan an al waqti walzaman wa kaana dalika bi madinati faas wa raaytu al calaamata allati axfaaha allahu taala fihi an cibaadihi wa kashafaha lii xata raaytu xaatima alwilaayata almuhammadiya minhu wa raaytuhu mubtalan bil inkaari calayhi lima yataxaqaqu bihi fi sirrihi min alculuumi alzaatiya wa kaana dalika sanata 595 hijri wa kunyatuhu abul abbas wa annahu maktumu lismi anhum ay annahu maktumun laa yacrifuhu alawliyaa wa laa yashummuuna lahu raihatan aslan moom ibnu arabi alxaatimi lu mu wax dafa ne damaa ñaan yàlla mu won ma kan mooy xatmul awliya parce que moom woote woon na loolu moom ibnu arabi alxaatimi waxoon na ne binaa xatama allahu alwilayata fantaha fala xatmun yakunu laha baadi ci ñun la yàlla matalee xatmul wilaya mu ne amul beneen xatmu buy ñëw suñu ginnaaw ñi waaye ba ko yàlla xamalee ne moom moomu ko moo tax nit ki dina ko wax majaadan fekk du moom xaqiqatan loolu yëpp tamit li la koy may pour nga xam ko mooy nga ànd ak sëriñ boo xamante ne da lay xuusal ci biir géeju maarifa xuusal la ci biir wilaayatu ba nga xàmmee wax yi ku nekk bu waxee fan lay waxee ak kan may wax ci làmmiñam moo tax ibnu arabi alxaatimi ba mu xamee ne du moom mu ne damaa ñaan yàlla nag mu wan ma kan la mu ne ginnaaw gi ci la ma yàlla may ma dajeeg moom ruuxaaniyan ma dajeeg moom ci ruux ci foo xamante ni waxtu amu fa espace amu fa yàlla won mu turam
ma xam ne ñu ngi koy dàkkantelee Abul Abbas mu ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Madinatu Faas mais Faas bu nekk Maghrib mu ne ku ñu nattoo la nag ci inkaar surtout nag ci ñi nga xamante ne xamuñ dara à chaque fois ñi koy inkaar rek day fekk nit ñoo xamante ne amuñu xam-xam waaye ñi nga xamante ne géeju nañ ci xam-xam géeju nañ ci wilaayatu dañuy xam kan mooy Cheikhul Xatmi te du leen yàkkal dara ci ki nga xamante ni moom la ñu àndal ndax wax ji nga xamante ne sànq Cheikh Moussa Ka wax na ko ci Mawlaay Cheikh Ibrahim est-ce que loolu day firi ne moom ki mu àndal motul parce que dafa ne képp ku bëgg a xam yàlla bëgg a xam yeneen bi ci zaahir ak ci baatin na nga soobu yoonu barxaama pourquoi waxul na nga soobu yoonu sëriñ ànd ak ne moom soobu wut yoonu barxaama waaye wax ji il faut nga xàmmee ki koy wax kan la ki mu koy wax kan la ci ban xaal la koy waxee bu dul loolu rek da ngay jaxase carte yi donc ñun ñoo ngi woote Sénégal yépp pour ñu moytandiku wax yoo xamante ni fitna rek lay indi du yokk xam-xam du yokk njëriñ waaye li muy indi mooy xuloo li muy indi mooy ŋaayoo li muy indi mooy mbañeel ci diggante taifa yi te sëriñ si dañoo sonn lool pour saxal islam ci biir réew waaye tamit pour saxal tasawuf ci biir réew mi buñ nangu ñenn ñoo xamante ni xamuñu lan mooy objectifu sëriñ soosu noonu ñu ñëw duñu ko yàkkal ñun ñaa ngi xeexee si biti ñun suñu biir bu ñu mënta juboo ànd liggéey buñ ko yàq alal aqal ñu ngi jéggal bu baax ci xaala bi ñu waxee waaye juste pour leeral la wax joo xamante ni wax nañ ko te wax ji ku xelu rek dina xam ne wax ji ala ayati xaal wéru ñoo ngi jéggalu ñëpp di ñaan yàlla def njëriñ ci wax bi ni mu gàtt in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh